bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalaamu ala asrafil anbiyai wal mursalin sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain allahumma akhrijna min zulumatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftah alayna bi mahrifatil ilmi wa hassin akhlaqana bil hilmi wa sahhil lana abwaaba fadlika wansur alayna khaza'ina rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin mbokk yi bàyyi xel ci Sud FM seen rajo asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu gannaaw bi ñu santee suñu borom subhaanahu wa taala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi amaan mbégte ci dellu siwaat ak yéen ci seen jotaay bii di almisbaax ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wi ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla ginnaaw bi ñu santee suñu borom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm ñoo ngi koy ñaan mu may ñu bokk yandu ci jàmm ñoo ngi amaat mbégte lool ci dellu siwaat ak yéen ci jotaay bi di leen ndokkeel bu baax di leen ñaanal di sàkku ci yéen ñaan di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu sàmm di ko ñaan mu boole ñu taxawu defal ñu jàmmi àdduna ak jàmmi alaxira di ko ñaan mu defal ñu suturas àdduna defal ñu suturas alaxira ñoo ngi nuyu soppee almisbaax yépp di nuyu jàngkati alquraan yi di nuyu jàngalekati alquraan yi di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñooy wéttu leen teeg ñun ci waxtu wii di leen ñaanal di sàkku ci yéen ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu def jàmm ci réew mi ñaan ko mu def ko ci réew yi ñu wër ñaan ko mu musal ñu ci jàngoro ju bon ji waaye wàcceel ko saafara ni nga xamante ne tawat ju ne am na saafara su koy faj yàlla mën na ko yàlla nañu ko boole defal jamono ki metti metteem kuy dund ku nekk day jànkonte ak moom ndax loolu mooy li nga xam ne rek moo am laqad xalaqnal insaana fii kabadin bu ñuy def albidaaya su ma waxee Oustaz Alioune Sall naka coono yi aaya jooju lay tontu te mooy àdduna moom ay coono rek fi mu ne ñi jël ay fan sax ne dañuy noppalu da ngay ñëw fekk nit ne ko lu xew mun la man kay damaa sonn ci tëdd bi tey ci suba ba léegi damaa tëdd nga dem fekk nit ca bureau mun la damaa sonn ci toogaay bi ndax ci suba ba léegi damaa toog nga ñëw fekk kuy liggéeyee taxaw mun la damaa sonn ci taxawaay bi ci suba ba léegi damaa taxaw nga yëg ci ne kon du barabu noppalukaay maanaam saa yu nit ki def mbir rek mbir mooma mën na koo jural ab coona ki bëgg a gën a sonn dëgg-dëgg nag mooy ki bëgg a noppalu waaye ki bëgg a noppalu dëgg-dëgg mooy ki xam ne nag noonu la ko yàlla binde ndax deretam ji sax bu taxawoon benn place bañ a yëngu tuuti léegi tey mu tiit ci boppam coono yooyu nag lay góorgóorlu ba jeexital bi doon lu koy indil ngërëmul boroomam subhanahu wa taala jeexital gi indil ko lum jubóog boroomam waaye jeexital gi indil ko num mucce ci nit ñi loolu rek jar na xëy di ko jàng ka nafar ba jant bi di so ndax ñaar mooy am fexe ba mucc ci nit ñi waaye góorgóorlu ba nit ñi mucc ci yow ndax fi mu ne bu dee kenn muccut ci saw làmmiñ kenn muccut ci say jëf boo bëggee mucc ci nit ñi itam da nga xaw a jafe ndax faaw ci suñu biir la ñuy waxtaan te suñu jëf yi la ñuy waxtaanente yal na yàlla dimbali ñu bañ bokk ci borom jëf yu rafet yi ni nga xamante ne dañuy faral di wax ne jànge ci sag maas moo gën sag maas jànge ci yow
ndax buñ naan la moytul diw waxoon naa ko fi yonent bi alayhi salaatu wasalaam suñ borom ne woon na ko wala takun ka saaxibil xuuti bul mel ne borom jën wa te tudd tur wa lam ci jublu mooy jëfam joojee bum la dal. yow itam loolu mooy sa bind ci àdduna ci ki ngay teg ci sa kanam ak li ngay moytu ak li ngay góorgóorloo. moo tax jikko yi nga xam ne mooy tax ñu jubóog borom bi subhaanahu wa taala mata bàyyi xel ma indi woon ci jikko ji nga xam ne mooy jëf ji nga xam ne mooy istixfaar te mooy jégglu borom bi subhaanahu wa taala doon ko waxtaane ba agsi woon ci njàngalem yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci istixfaar ci xadis yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu nekk wax yu yërëmtalu waaye wax yu yaakaaru yoo xam ne jaam bi xelam mën na cee dal bu ko déggee ndax day yëg ne borom bi subhaanahu wa taala ku baax la waaye day yëg ne borom bi ku mën a suturaale la day yëg ne borom bi ku bari yërmande la. moo tax sa xel moom na dal sa digganteeg sa borom nga xam ne li ngay tiit du la ko def du xaaw yu mukk sa sutura du xaaw yu mukk sa sutura léeg-léeg nit séq ak nit dara wala nit xamal ko loo xam ne bu tëddee du nelaw ndax xelam da du dal kooku du yàlla moom subhaanahu wa taala suturaale kat la ndax mooy tax àdduna am jàmm. nit nag mën na laa jéem a suturaal mer wax ko wala mu jéem laa ñuqatu wala waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ku suturaal ab jaam fii ci àdduna suñ borom suturaal la ëllëg yowmal xiyaam. kon nañ ci bàyyi xel bu baax góorgóorlu julli baax na mën a woor baax na mën a joxe azaka baax na waaye góorgóorlu ba nit ñi mucc ci saw làmmiñ mucc ci say loxo kooku mooy ab jullit. yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ab jullit dëgg mooy ki nga xam ne jullit yi mucc nañ ci aw làmmiñam mucc nañ ci ay loxoom. aw làmmiñam du ci wax lu ñaaw ay làmmiñam du ci yàq aw làmmiñam du ci yàqub der aw làmmiñam du ci jëw aw làmmiñam du ci nettali lu yoonam nekkut. waaw ndax làmmiñ nit ñu baax ña daan nañ ko muslu ndax dañ naan lu ma dugg mooma ci nar a dugal te fi mu ne làmmiñ moo raw fetal ci penc mi. làmmiñ yaa ngi rey ñi ngi làggal ñi ngi yàq dundug nit ci benn baat. moo tax féete woo noppi ku ko mënoon dana baax lool loo gën a néew ay wax gën a nekk ci sécurité ndax xamoo kan nga war a waxal ak fan nga war a waxee. waaye nag góorgóorlu jubóog sa borom subhaanahu wa taala rek moo war a doon sa yitte kon da ngay góorgóorlu bay wax lu rafet wa xuulu linnaasi xusna loolu la alquran waxoon. dee leen wax ak nit ñi waaye dee leen wax ak ñoom wax ju rafet. dee leen wax ak moom wax ju rafet góorgóorlu ba sa làmmiñ wi bul doon indikatu kaa yi nga xam ne yow yaay indi kaa rek kaa ci kaw kaa bu jeex nga indi beneen loolooy dundal sa xol bi. yaakaar naa dégg naa boo demee nee nañ foog naa rek dara du la ci leer waaye mën nga cee yendoo wax ba ngoon jot yónnee audio laaj fii jël information bi booleeg bii ba sa dund gi nar a jeex ci ay détails du yëfi ab jullit. sa bopp na la doy buñ ñee dañuy lijjanti diw ndax moom daa baaxut sama xarit ba diw bam defee nangam ba doyal léegi bi nga lijjantee bañ xam ne baaxut moom ñàkk baaxam googu du la jariñ dara. bi nga lijjantee ba xam ne daa baaxam googu boppam la ko def. man amila saalihan fa li nafsihi wa man asaaha fa alayha wa ma rabbuka bi zallaamin lil abid. borom bi nee na ku fi def lu baax sa bopp dong nga ko defal ku fi def lu baax yàlla neen defaloo ko kenn. moo tax góor ga ca Touba Baye Cheikh Mbay yaaram ne ma ne diw dafa baax mu ne ma boppam la ko defal de boo nee daa baax ci man nag ñu xam ne dalaa defal lu baax waaye ku baax sa bopp nga baaxal. man amila saalihan fa li nafsihi. waaw ku baax ku ne sa bopp nga ko defal loo jëf ci lu baax rek naax saayut ma nga ñu tegal la da nga ci jot. wa man asaa fa alayha boo fi defee safaan ba nag yaa koy
yaa ko yenu sa yëf la doo ko moom doo ko bokk ak kenn wa ma rabbuka bi zallamin lil abid yàlla nee na man duma tooñ sama benn jaam. bi ma yëkkati suñu jotaay ci bind bi ca alxames ja ñoo ngi yemoon ci xadis bi nga xam ne abi dharrin radiallahu anhu moo ko nettali jële ci ko ca ka tedd ka sallallahu alayhi wa sallam fii ma rawa anillahi tabaraka wa taala ca yem jële ca boroomam ñi di ko wax xadisul qudsi. abi dharrin nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam ma ngay wax nee na suñ boroom dafa wax ne yéen sama jaam ñi waxoon naa ko yéen sama jaam ñi yal nañ ca bokk ndax daa wax ne saytaane sa pexe yi bari na mën ngaa juum loo ñu bari waaye sama jaam ñi moom am na ci ñoo xam ne doo man ci ñoom dara inna ibaadi la jëfandikoo woon foofa kero bi muy woo yonent yàlla muhammad ci loo xam ne nit mësu koo am te nit doosu koo amati mooy jële ko màkka yóbbu ko baytul maqdis ci guddi jële ko fa yóbbu ko sidratul muntaha ci guddi gi delloo si waat ko baytulaahil xaraam ci màkka ci guddi gi sama jaam bi la ko wooyee subhaanallazi asra bi abdihi tey du wax yaa bani aadama waaye yaa ibaadi lay wax. suñ borom nee na dafa araamal tooñ ci boppam yàlla nee na tooñ man yàlla maa ko araamal ci sama bopp inni xaramtu zulma ala nafsi yàlla nee na maa araamal tooñ ci sama bopp man yàlla du ma tooñ waaw yàlla nee na du tooñ maanaam ëpp doole gi ma leen ëpp doole taxul ma di leen tooñ du ma doxal benn injustice ki am yàlla nee na amam googu moo jaadu ki ñàkkam googu moo jaadu waaye tooñu ma tegtalewut ne dama néewal doole ki am wala ma néewal doole ki ñàkk. inna allaha yabsutu risqa liman yashaa'u wa yaqdir yàlla nee na mooy jox wërsëg wu yaatu ku ko neex mooy jox ku ko neex itam lu yem. am ku bari le ba lim am ëpp ay soxlaam fuuf am koo xam ne lim am mën naa faj ay soxlaam yem ci am koo xam ne lim am jotagut a mën a faj ay soxlaam am ku amul dara waaye ñeenti groupe yi nag ñooy ne ci penc mi di waaxu di dem waaye lépp ci maanduk borom bi la demee borom bi nee na taxul ma tooñ kenn inni xaramtu zulma ala nafsi yàlla nee na du ma tooñ baaxut mag ñi dañ daan wax naan as gor day moytandiku yaa ma tooñ as gor da koy moytandiku nañ moytu tooñ baaxut as gor day moytu tooñ waaye nit day moytu tooñ yàlla nee na man maa leen ëpp doole ku ma tooñoon mënoo fayu waaye du ma tooñ wa ja'altuhu baynakum muharrama fala tazalamu yàlla nee na ma araamal ko ci seeni diggante kon bu leen tooñante léeg-léeg nit tooñ gu rëy teg ko ci ab sañ-sañ teg ko ci maala yilif wala teg ko ci maala mag wala teg ko ci maala ëpple wala teg ko ci ñàkk ay teggin waaye yàlla nee na bu leen tooñante tooñ baaxut nee na tooñ maa ko araamal ci sama bopp maa ko araamal ci seeni diggante danaa ci dellu si mu indiwaat beneen bu daw yaram daan ne yaa ibaadi kullukum dallun illa man hadaytuhu fastahduni ahdikum nee na yéen sama jaam ñi yéen ñëpp a réer yéen ñëpp a sànku lu dul koo xam ne maa la gindi waaw ku gindeeku rek yàlla la soob waxin la da ngay góorgóorlu jéem a xeeñtu ji alhidaaya jéem a xeeñtu ci yoon wu jub wa borom bi subhaanahu wa taala nee na maa lay jàppale ba nga jub kon nag sàkku leen ci man ak gindeeku ma gindi leen waaw lu ko mooy rek ci réer nga jëm maanaam tey ku juddu woon ñu bàyyi ko yaruñ ko wutaluñ ko tur jàngaluñ ko yeewuñ ko njaay àll lay doon du nite waaye fi ñu jaar ak moom ci di ko tàggat ak di ko waajal loolu mën na koo dimbali ci mu jub kon ku jub na sant boroomam kum gis ne naa dëng na ko ñaanal boroomam mu gindi ko te xam ne borom bi mooy gindi waate innaka laa tahdi man ahbabta walakin allaha yahdi man yasha
yàlla nee na yonent bi du ku la soob rek mu jub kon affaire bi day neex ba mu ëpp waaye yàlla nee na ko man maay jubal ku ma neex bul góorgóorlu ci julli ba tax nga xeeb ña ko sàggane bul góorgóorlu ci koor ba tax nga xeeb ña ko sàggane bul góorgóorlu ci mbirum topp yàlla ba tax nga xeeb ña ko sàggane day yàq sa jëf ji bàyyeel sa jëf ji sa borom te ñaan mu nangul la ko te bàyyi nit ñi ak seen borom subhanahu wa taala yaa ibadi kullukum jaa'ihun illa man at'amtuhu fastat'imuni ut'imukum nee na yéen sama jaam ñi yéen ñëpp xiif yéen ñëpp ñàkk lu ngeen lekk lu dut koo xam ne maa la ko jox loo am rek sante ma ko kon nag sàkku leen ci man ma lexal leen sàkku leen ci man ma jox leen loolu ci sama loxo la nekk yaa ibaadi kullukum aarin illa man kasawtuhu fastaksuuni aksukum yéen sama jaam ñi yéen ñëpp a rafle lu dut koo xam ne maa ko woddu sàkku leen ci man koddaay ma woddu leen mi ngoog nga gis ne kon wax jooju yëpp day delluwaat ci wéetal borom bi subhanahu wa taala moo lay jox nga lekk moo lay jox nga naan moo lay woddu li taxoon ma indi xadis bi mooy yaa ibaadi bii ma toll te mu naan innakum tuqti'uuna billeyli wannahaari wa ana axfiru zunuba jami'an fastaghfiruuni axfir lakum borom bi nee na yéen sama jaam ñi yéen a ngi may moy yéen a ngi def ay bakkaar yéen a ngi juum guddi yéen a ngi juum bëccëg borom bi nee na maay baale ay bakkaar sàkku leen ci man njéggal ma jéggal leen kon def ay njuumte dañ koo mooñaale ak yow waxoon naa la ca bind ba ko jiitu ni borom bi nee na da ngeen fii nekk di def ay njuumte di ma jéggalu bu ngeen ko deful ma jële leen fi indi fi ñoo xam ne dañuy def ay njuumte di ma jéggalu ma leen di jéggal yonent bi ba mu koy wax dafa giñ wallati nafsi bi yadihi la wax law lam tuznibu la dhahaba allahu bikum wala jaa bi xawmin yuznibuuna fa yastaxfiruuna allaha fa yaxfiru lahum kon bu nit noppeetee juum rek yàlla lay doon nit day juum nit day feebar nit day xiif nit day gëmmentu yooyu borom bi da ko mooñaale nit waaye ni muy góorgóorlu ba bu xiifee wut lum lekk na góorgóorlu ba bu juumee jégglu boromam tey defar ay njuumteem tey defar say njuumte say sikk moom na nga ko jéem a xam sa kemtalaayal kattan na nga jéem a xam say sikk nit mën naa xame ay sikkam ci soppeem waaye mën naa xame sikkam ci noonam bu dee noon am na mooy buñ la jëwee nga dégg jëw biñ la jëwee war ngaa xool liñ la jëwee lan la bu dee ay jëf la ndax yaa ko def wala ndax dañ la koo jiiñ bu dee yow jikko yooyu nga am jëw bi dalaa amal njariñ yow ke jëw nag moom am na bàkkaarub jëw waaye yow na nga góorgóorlu defaroo ci sensé sa jikko yu baaxut yooyu bu ko defee mu amal la njariñ loolu mooy ngay jéem a defaruwaat waaye borom bi nee na guddeeg bëccëg yéen a ngi may tooñ yéen a ngi def ay bàkkaar waaye man ab baalekat laa te bàkkaar yëpp laa leen di baal kon nag sàkku leen ci man ak njéggal ma jéggal leen fastaghfiruuni axfir lakum yaa ibaadi nee na yéen sama jaam ñi innakum lan tabluxu darri fa tadarruuni walan tabluxu nafxi fa tanfacuuni yaa ibaadi law anna awwalakum wa aaxirakum wa insakum wa jinnakum kaanuu ala atqaa qalbi rajulin waaxidin minkum maa zaada allahu wala maa zaada dalika fi mulki shay'a nee na yéen sama jaam ñi ñu jiitu woon ak ñu mujj
nit ak ginne ñoom ñëpp buñ àndoon ragal ma bàyyi ma xel def ma may seen borom yàlla nee na du yokku sama nguur gi dara maanaam ñëpp ànd ne ko yàlla yow la nit ak ginne ña fi jiitu woon ak ña fi mujj nee na du yokku ci sama nguur gi dara waaye law anna awalakum wa axirakum wa insakum wa jinnakum kaanu ala afjari xalbi rajulin waxidin ma naqada dhalika min mulki shay'a nit ak ginne ñu njëkkoon ak ñu mujj ñëpp bu ñu àndoon won ma ginnaaw du wàññi sama nguur gi dara kon nguuram gi du ñun déggal giñ koy déggal moo koy yokk du won ginnaaw giñ koy won ginnaaw moo koy wàññi buñ ko déggalee ñun lay jariñ buñ ko wonee ginnaaw ñun lay wàññi waaye du tee sañ-sañam yi nekk fa mu nekkoon yaa ibaadi law anna awwalakum wa axirakum wa insakum wa jinnakum xaamu fi saciidin waaxidin fa saaluuni fa ataytu kulla insaanin mas'alatahu ma naqada dhalika mimma indi illa kama yanqusu almiqyaatu ida udxila albacra nee na yéen sama jaam ñi nit ak jinne ña fi nekkoon démb ak ñun ñi ak ñi ñëw ëllëg nit ñëpp nee na buñ taxawoon kenn ku ne taxaw ci benn barab yëkkati ay loxoom ñaan ma suñ borom nee na mën na maa may ñëpp laay jox kenn ku nekk man danaa ko may lam ma ñaan danaa ko jox lam may laaj te du wàññi li nekk ci man dara du ma ko yëg lu dut li nga xamante ne pusa buñ dugal ci géej pusa bi tooyaay bi lam bàyyi ci géej gënam ëppee la tooy ci pusa ba nee na li des ci man ëppee na ëppin wu raw loolu li ma jot a jox jaam ñi nga xam ne kenn ku nekk taxaw na nan ma yaa rabbi ña jiitu woon ak ña mujj yaa ibaadi innama hiya a'malukum uxfiha lakum summa uwaffiyakum iyaha nee na yéen sama jaam ñi seen jëf yi mi ngeeg man ma dencal leen jëf yi ngeen jëf yëpp borom bi subhaanahu wa taala nee na ma nga mu denc fa man wajada xayran falyahmadillaha ku fi fekk aw yiw ku ñëw ci ëllëg yowmal xiyaam fekk fi aw yiw fekk fi lu baax fekk fi aljanna fekk fi ay teranga na sant yàlla xéewalal naa ko góorgóorlu na saytaane tëna ci moom ba àggale na aw yiwam fekk na fi jëf ju sedd xolam wa man wajada gayra dhalika fala yalumanna illa nafsahu koo xamante ne ñëw na fekk fi lu dul loolu safaanub loolu maanaam fekk fi jëf ju bon bu mu yedd kenn ku dul boppam kenn ku dul boppam boo fekkee lu baax santal yàlla waaye boo fekkee safaan ba bul yedd kenn ku dul sa bopp na nga xam ne la nga doon def ci bàkkaar doon ko def ci ay ñaawteef te jégglu woo sa borom subhaanahu wa taala loolu nga fekk muy tege xadisu abi zarrin boobu gudd na waaye ëmb na lu bari ndax nit ak ginneeg malaayika li ci kaw suuf li ci biir suuf li taxaw ci kaw suuf lépp borom bi subhaanahu wa taala moo ko fi bàyyi dalay jàngal tawxiid ak nga wéetal ko waaye bàkkaar yi ngay def guddi di ko def bëccëg njëggaluk borom bi subhaanahu wa taala moo ko gën a yaatu te ëmb na ko te nee na bu ngeen ma jégguloo ma jéggal leen yemut ci loolu abi hurayrata nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na suñu boroom day wàcc guddi gu jot ba ci asamaanu àdduna gii bu njël jotee waxtu wi nee na suñu boroom di wax naan kan moo may ñaan ma may ko kan moo may woo mu wuyu ko kan moo may jéggulu ma jéggal ko bu njël jotee loolu lay wax nga xam ne waxtu wi boo jégguloo borom bi subhaanahu wa taala yaa ngi ak moom en direct dafa wax ne yonent bi nee na suñu boroom yanzilu rabbuna kulla laylatin ila samaa'i dunya xiina yabqa thuluthu leyli al axira
al axiru fa yaqulu man yadcuuni fastajiba lah wa man yasaluni fa uhtiya wa man yastaxfiruni faxfir la. borom bi naan kan moo may woo ma wuyu ko, ana kan moo may laaj ma jox ko, kan moo may jéggulu ma jéggal ko. kon ñu jéggulu borom bi subhanahu wa taala, ñaan ko mu jéggal ñu. wajjahtu wajhiya lilladi fatara alsamawati wal arda xanifa wa ma ana min almushrikin inna salati wa nusuki wa maxyaaya wa mamaati lillahi rabbil alamin la sharika la wa bidhalika umirtu wa ana min almuslimin allahumma anta almaliku la ilaha illa anta rabbi wa ana abduka salamtu nafsi waxtaraftu bi danbi faxfir li zunubi jamia innahu la yaxfiru zunuba illa anta. yal nañu yàlla boole sàmm, yal nañu yàlla boole taxawu, yal nañu yàlla jéggal suñuy bàkkaar, yal nañu yàlla boole suturaal. ñu jaajëfal leen bu baax, jaajëfal Oustaz Alioune Sall moom la ñu bàyyee toogu bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. allahumma salli ala sayidina muhammadin wa ala ali kama la nihaaya li kamalika wa adada kamali. seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Al Misbah. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.